بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله وسلم على النبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مشاهدي تلفزيون مرابطون، نرحب بكم في حلقة جديدة من برنامجكم جم سلام. في هذا البرنامج نستضيف في هذه الحلقة الجديدة الشيخ الحاج عبد الجاع، الشيخ والإمام علي سيسي. في هذه الحلقة نناقش التضامن في الأعياد، ونحن في الأشهر الأواخر من رمضان، في شهر الرحمة، شهر التضامن، شهر الإخاء. في هذا البرنامج، برنامج جم سلام، الذي رسالته رسالة الإخاء والمحبة والسلام، نحاول أن نناقش هذا الموضوع في هذه الجانحة، كيف جسد الإسلام التضامن بين المسلمين في كل وقت، ولكن نريد أن نسلط الضوء على التضامن في الأعياد في هذه الحلقة. بندرا بجوب يا باب تلفزيون مرابطون من بسم من إميشون كيسو إميشون عاجي من جام سلام ولو إميشون من غاندو دا حالات كوي موسي داغل يدير دي سبي الله ساكتو دي جام سلام هندي نون هوب من كو الحاج عبد الجاع الشيخ علي سيسي بيمي هندي اتو دن يوتو دي كو بلون ديرال هاكوني جولبي kono ko ballondiral e fetoji jimmi jogi mana eden kucce julde ko balde sappo battindide lewru korko gonden e odo jaaye e odo boros eden jeewo yewtude holno julbe ballondirta nangondira e holno dum wayanno e holno islam halni en holno podden wallondirde hakkunde men ko dedo tobbe inshallah jogoden yewtude sheikh ali turahib bi mushahidi misoniki. بسم الله الرحمن الرحيم مارو مسوني كو بيغو فايني المرابين تلينكا كي ادو سوني كو مكانو وتقدان ان غسونا بيتا لينكا الخمسان غديق والخمسه كتمغو ودو مي سوبي غاد ني اغاني جيم سلام كو يسو غادو اخي عبد الله صار غاد نغا كاندن قدان ان لينك خدي وركات هيا ودو توب بيغل لينكو غاسفنا كما كنياني مي ديماندي سلام اكو غدي اسنتو خو سالين غاتين وانا كاتكان. بارك الله فيك شيخ علي. ني مبوك جوليت ني سيتان تي تلفزيون مرابطون ني لين دي دالال تي ايميشن بيس تي سين ايميشن جامك سلام. ني تاي ني دالال موي الحاج عبد الجاع اك شيخ علي سيسي. ني لي ني نارا وقتاني موي جابالانتي بيغا خاني جوليت وار نكا جابالانتي سين بير تي كانامو جولي كوم ني نين خامي نيوغي تي فوك فاني موجي تي ويرو كور وير ويغا خاني ويرو جابالانتي لاك ديمبالانتي. ني nan la juliti wara jappalante ci julli ba kenn du ci yek natu wala xif wala mar wala wagneku ni ci tombe yoy la nu nara la waxtane tay inshallah. Cheikh Ali, at-tadamun min al-qadaya al-muhimma fi al-islam min ruh al-islam. As-su'al al-awwal huwa ma huwa التضامن في الإسلام وما فضله؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. كنا قيام فالي أخني أنقري ترند كيف ترند يا ياقن قوم ما ديما دي سلاما قندو كيف بيقري وانا تندى سلاما قد دينا تغانت ما ديما دي كما فينا ويرفع الله سبحانه وتعالى قد حدرنا موكو تغا أرسو تغا بك نقبانيا من ذكر وأنثى وسجر نقبانيا سنبو نيانو نغن كي سنبو بيغو نخان كيتا الله سبحانه وتعالى فضل بعض الناس على بعض أدو فنغومي يغوني أدي فنغو أنك بلمات النابري أدي فنغو تتواغو أدي فنغو تسحانا كنكو كنيا ننتي وننكت مي ديما نيا سنبنتون لنبنتون ديما بننا مسكينون ديما سحانتون سحانبول نقومون إني إديما كيف لقينا الله سبحانه وتعالى قد حقنا مسكين عنده حاج قمون دنغني بنن النابر ينغات وفي أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم بنن نكون نابر ينغود حق ينغا نغونغ حق بيغنا توين تنيان سرو بينيغا نياغي نفوغان تيمغا نياغي كان سيغي فو مبلاغ كان سيغي إغدغ نياغي ميغارين
سلام عليكم جري كتاب فارن صاحبين إيركياتو أبو بكر الصديق قدس ربي قاكمنا عثمان بن عفان يكون بيجين نابر قمونا إني فاين إن قتل مستضعفين نكوب يقول سلام عليكم فوقان تيما إن رجعي إني وخبو بكي كافر نمغي تورنو يجي سجنيانيا إني رد سلام عليكم نقول إني خنو خور أو خو أبو بكر رضي الله تعالى عنه قصة قمونا كون سيدنا بلال أبو بكر يند خبو سيدنا بكر على سيدنا بلال خبو رضي الله تعالى عنهما ما مكن كنا تغريني قامسون ننتي لقد كان لبلال عنده يد فاراد ان يكافئه ننتي بلال دم في سري يعني انا دغني لينك كنيا سيغا خاغري اغا مولنا في سري كتو الله سبحانه وتعالى دي غارن دات لالا كوند فتي السلام كوند كبي غير السلام كوند يونكي بان نيالي ادو تعاون نيالي السلام جور نقا يتكافلون ويتضامنون ولذلك قال سبحانه وتعالى الله سبحانه وتعالى في القران كي نغا ننتي غير جهنم غدي كيبيكو وسيجنبها الاتقى اللهم كنن خورك ودوتان غني اكنت جوفنو كوني كان الذي يؤتي ماله يتزكى ابي غني نابرم بغاندي نغارو الله كليغا دوسونن دينتي قد غاركو سرسونتو تامبو غان نغا مولا كمان تامبونتو كنا انما سلامك الروح ني سيغا غري فارندو سايبن نغا غير مدينه ايغرغا ايغير مكه غير مدينه مهاجر غان كونغا اي فوغو بو دغا ايكيت دور ني نغا فونتي مخ كانن تي مغا تنن تي مغا سغان تي مغا فونتو ابراهيم مندو فارن صلى الله عليه وسلم من سياساته عليه الصلاة والسلام علي باب التآخي على فلق موني كودو فوغو مي سوغادو ان نسر وترد باتين كبي فوغان تمخ ما قيس بيغا تو انت غني سعد بن ربيع ادي مكن خبارن يغي دغي كان اتن من اتي نكي نابر غومي نياني نغ نابر كبي غي مغان فاي وانا تخاند تخاند فيلي انا تخاند غوتو قارا تخاند غوتو نياكو قاني فسرو فيلي ان كبي غالين ان كوني دغني نابان غرا اغنا بوغي دان قارا اوتو اتدا مني كان روح الروح اتننتي اذا كيف مولا نغن بارك الله لك في مالك وفي اهلك لكن دلني على السوق كيركو ننتي جان قانو سلاما غون ايدو ميدي ما دنا سرمني ما فهم كمي ديماند بي كوند سلاما غدا خبارنكو افتنان سرونغا ديبو باندي هر خغنا ني خغا تريكي لني فارنجا بي صلى الله عليه وسلم من كان له فضل زاد فليعد به على من لا زاد له ومن كان عنده فضل ظهر فليعد به على من لا ظهر له سريبي يغند كوتيغا مخا اناكن كوبين فوغانتي مغا سريبي ستفو كوتيغا مغا اناكن كوبين سرفوغانتي مغا بمعنى خسونا كفي دومي تابان من هذا الباب والفهم كنا ننتي سلاما خونا اتغانتني ننتي سرنا ميديميا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاثم والعدوان قنا ميديما تفوفسوغن فوسرنيا غنافاكن غيا خفوفوغن بونينيا غاريني كمبري كنديمان فلق غنا تخي بل التضامن اورن حتى في مجال العقلي المجال التعليمي بحت كنيا نسغي بدر كرين كوتا فارين صلى الله عليه وسلم اگر كافر نكوبير من غورو ادي غري كاني غري فاطمه اتي كي بيغنا نياغلا وخرمون ديبرني فليعلم 10 من اولاد المسلمين لقاء حريته اخانا سيغ دو خرمون دي كارانا انا لمن تموت انا كون خرمون دي كودو وانا هوراغون كني اذا سري بيغنا ني توا غنما انك ناس سيغ دو توا خرمون دي كارا سري بيغلاو جارن دي انا سيرو جارن دي كارا سري بي نابور غوم نياغرا انقانا سيغ دو جكان كارا دو نابور تخان دي كارا في سرون تاغون كان كمبريو غنا نياكوندو ko fokesu telefura bane no gonya bane sugono anti kapalla man khantana ko fare ngari ko masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahum wa ta'atufihim kamathalil jasadil wahid idha ishtaka minhu wadun tada'alahu sa'irul jasadi bisahri wa lahumma Allahu a'lam barakallahu fik dum non namnal namni nomi sheikh ali sisse ko islam ko dine ballondiral ko dine musidagal e jonnon galdo ballondiral holno islam yiridum sen ewi islam fof mahi koy ballondiral islam ko dine dental neddo goto waawa dum wadde wadi sen ewi gede min fof ko yimbe be baddata dum seden kalono hala ballondiral hakkunde yimbe do enne ko nafore mo ganduda juudon nafa dum bandu men ew Allah subhanahu wa ta'ala e mojere makko ko parludo e aldube be hunde e jawdele mabbe be ndokka dum wasbe be e kadi Allah ini dum ko haqqun ma'lum maana aldube be hunde e jawdele mabbe wana kambe je kambe poti dum rokkude ben be ganduda ko wasbe be haqqun ma'lum e wasbe be yaato ko be nyaagi be dum yaato be nyaagaki إذا أن سبحان الله الله سبحانه وتعالى وي حق معلوم للسائل والمحروم سائل إن عندنا نواس هايها نيلو
neddo na wasa kadi ndimagumum wasa dum daccude yahana yelo koroko mahru fil ko ala haydar e an mo allah roki o ndoka on mo allah hadi enji nyenyal allah subhanahu wa ta'ala kanko jogi kanko rokata kanko fecchata o roki be o hadi be mo roki be o wi ben ko roki be ko wasbe be mo hadi be kanko allah subhanahu wa ta'ala ene poti hen jogade jogade hen hakki jien no islam mahiri gede mum aldube be mbasa yejjide wallude wasbe be ganda ene waddi mum ene jeya e ko islam jangini sahaba ne la sallallahu alaihi wasallam pamidum ko sen yewi ko be mbadanno ko ko sabi allah wadi be waddi e be gandi ko ene waddi mabbe wallodirdi do wadi jihen dahanobe mabbe be fof hunde mabbe jaha chotta dumen dimdina dumen dum fof ko hafere hafere ballodiral e ne laado sallallahu alaihi wasallam en habri en allah sertata e wallude on mo ganduda ene walla jiyabe jiyabe allah be subhanahu wa ta'ala idan dum do so juddo fami dum anda ko waddi mako ar fadum wadde kono hay ko waddaaki mako an ko juldo bande juldo en joge chadele woni woni faadeende ada foti dillinde sababu wallude dum non ganden allah e hoori mum yamiri en yen ballondir kono nelaado sallallahu alaihi wasallam kanyumne jangini en yen ballondir dum wadi de nelaado feri ummi makka yihi medina en jeya e ko idi wadde ko wadde musiddagal hakunde ferbe be e mumbe tawibe hol sabab de wono ferbe be ko ko dacci gede min fof makka won hen suddib men garani won hen jawdel men garani jonnon o wadi musiddagal hakunde mabbe heddibe be ha ballondiral wada kono dum fof bandirabe ganden neddo goto fof ndimagu mum ene rokki dum tan yidi ko kanyum wallata wana kanyum wallete ne la sallallahu alaihi wasallam debbe peri dido e sahaba be o waddi be o wi ko be musibbe goto mabbe ko galo ko medina najo goddo ko galo wonno to kono ari do en ala haydara kanko medina najo o wi gummido makka o wi mu mi fecce jawdam pecce didi mi rokuma feccernde mo jogi sidibe didi haade sidibe ma garaade mi sera hen goto so edde mum jofi ndesam o don ay sinoko mi wi'a mi jabi ka mojjo kono o wi mu yo Allah wadane barke e besguba yo Allah wadane barke e jawdima hollam to jere woni min ko mi bawde julade so mi dillini sababu tan ma wadno Allah wadi ay do ene pamen ene waddi men wallundirti kono kadi ene waddi men goto men fof taw ko kanyum yidi wallude goddo e do ene ganden an hen sahaji a ala jawdi mo ballirda neddo kono dillinana dum sababu galo o walla miskinebe be kono pamen tan islam ko wi en enen julbe enen poti wallondirde wallondirde e fannu bawdo wonde fof ko yen pam wallondirde ne ene waddi en du wadi ne la sallallahu alaihi wasallam andini en ballondiral gal ko soto eden goni wuro walla ne danni fof foti hen no cheikh ali sisse wirni joni nela sallallahu alaihi wasallam wi neddo men mo ganduda ko allah arsikin mu ko so taw ene heddi hunde yo hokki hen musiddo makko e kaaron hala ene faame hen ene wayto neddo dannaaki no ado woni galle ma tan ration mo jogida o ene burti galle ma e mi joda hen musiddo ma juddo balla mu hen ko nela sallallahu alaihi wasallam wi e dangal so taw min bar jogi baddanteri didi ana ala ko baddida o wi yomi rokke ko baddida ay do nela sallallahu alaihi wasallam andini en ngal do ballondira so taw eden danni eden ballondira so taw eden kodi e nokku eden goni en wuro yen ballondir dum non dum do ko tentinde tan julbe ben poti wallondirde e fannu bawdo wonde fof e alhali bawdo wonde fof de wono yimbe so biyama yo ballondir taw ene danni ni saka ne be dannaaki de e foyde ngani dangal e faadeende wonde hen e cadeel gonde hen kono hadani ne laado sallallahu alaihi wasallam wi julbe be yo ballondir hay sino ko be ko
ni dum non dedo gede ko goto min fuf anda ene waddi e men wallundirde enen julbe be ha gede men jubba eden nyaagi alla walla en no ballundirten ha no islam yidirni cheikh el hadj ni laaj bima don laaj cheikh ali sissé legui moy lan la islam wax ci jappalante ngeneelam ak ci yane fan la nu lañu jappalante بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله رب العالمين نيغي نجك دي رافتلو انفيتاسيون بيغا خامني شنو شيخ امام صار انفيتي نانكو بي سي ايميشن بو ام صولو بي موي جامك سلام تي تاميت الحمد لله مو mu tan tamit tay tombe bo xamni tombe bu jamono aajo la te muy li nga xamni moy dimbalent bi nga xamni warna dox digeunte julit ak mbok julitam bala ñu ñew ci lolu tamit ñu nuyu sunu cheikh sunu oustad sunu imam ali sissé yalla nak yalla fay ci tew bu tew ngir jappalante sunu walu diine wa te tamit ci xalaat ak xam xam bu am solo bi nga xamni soti naka fi kon imam boudé damay delouat ci sa laaj gannaaw bima nuyo di gëreum téléspectateur mourabitoun di len jaajeufé moy comme niñ ko waxé ndjel wendi rek tombe bi ngi indi tay tombe bu am solo la té moy ndimbal bi nga xamni warna dox digënté julliti moy comme ngeen ko waxé ni li nga xamni moy dimbalante digënté ay jullit du lo xamni dan nan mustahab la du lo xam dan nan ngeene la su lo nexe nga def ko su lo nexe do ko def wante bal wajib la mbir la bo xamni borom subhanahu wa ta'ala daf ko faratal digeunte julit ak mbok julitam motax so sete ay bi nga xamni mbok bi fatte naka imam sa tamit alhamdullilah fatna ay bi ni borom subhanahu wa ta'ala alal bi nga xamni jox naka ñi nga xamni moy ñi om le ñi nga xamni may na len alal aql ci alal bobu nu jël ci len manam delo ci nga xamni dañu ñak mo xamna ki sakku ci yow ak sakul ci yow te subhanallah so sayde islam ak xaranam bagna ba dafa jël ponku ci ponku islam manam jagal ak li nga xamni moy ndimbal ak solidarité muy lan az-zakat innama sadaqatu lil fuqara wal masakin ba fu ay bi jexé kon islam dafa jël li nga xamni moy walu dimbalante def ko ponku ci ponku islam comme ni nga xami ponku islam juroom la wante ñettel bi moy genn asaga moy len ci sa alal manam guiss ben pourcentage mo xam ci khalis la mo xam ci li ngay bay la mo xam ci njuri la nga delok ci nga xamni manam ñom ñoy neew di dole kon lolu dalay won importance bi nga xamni islam jox naka li nga xamni manam mom moy dimbalante digeunte julit ak julit kon yow julit li nga wara ñeuk yek moy dimbalé sa mbokk julit du lo xamni dalay neex rek nga def ko neex do ko def wante wajib la mbir lo xamni borom sa daf ko gal sa los soko defé am ci ay tiyaba am ci yenaka soko deful man nga meunala jural ay bakar lu melni asaga wala sa mbok julit bu nek ci khat khat nga man ko dimbalé manam nga bañ ko dimbalé té lol comme niki imam waxé manam ay ngeenel yu mag ñu lay xaar ci yow bi nga xam ya nga dimbalé sa mbok julit imam fatna ko moy khadija sallallahu alayhi wasallam di wax wallahu fi auni al-abd ma kana al-abd fi auni akhi manam borom taala du jog di dimbalé ki nga xam ni mom moy jaamam fek jaamam mi ngi dimbalé manam mbok jaamam comme ni nga xamé jaami ñom ñoy njabotu yalla ci kaw suuf té yan salallahu alayhi wasallam wax naka qur'an da kay findel ni ñepp manam julit yépp manam am nañu manam ngeenel fa yalla wan ki ëpp ngeenel fa yalla moy ko xamni da fay dimbalé julit yi ma da yan salallahu alayhi wasallam bopam sax da fa ni manam loxo bi joxé man loxo bi fiété kaw mo gën loxo bi manam bi fiété suuf kon julit da fa wara bok ci ay jikkom manam muy joxé té tamit xeyna joxe sun ko waxe fuñ ko sentu moy ñi nga xamni dañu am alal wante même yow bi amul alal manam mën nga joxe ndax ku nek manam amna ko xamni tané nga ko na yeen salallahu alayhi wasallam suné nga soral sa bop safara même bu doon genn wala tandaram ngay sarxé manam bu doon ben taal nga am nga xarka ci digg bi nga jël gennal nga jox ko ki nga xam moy sa mbokk julit motax kën ci borom xam xami bi muy léralo dafa ni tay ci tay société ay dekk yu bari seeni nguur dañuy tan ay famille manam am lu leen dimbalé ci walu ciéb ak soukar ak mel non néen yow tay ci tay budé yow nguur bi joxna la exemple ñaari saaku ciéb té amna sa dëkkëndo bi amul dara kon bokku na ci solidarité nga jël ben saak bi ben saaku ciéb bi
dalika jox sa dekk noni ah man de amna fi sac ci bo xamni man dama yobbu wert yow amago dara ah kon jeelal ben sac bi inshallah man na am fi feek wert bi de manam ñu am yenen pexé manam kon dimbal bi deug la si ñu am alal lañ ko sentu wante même yi nga xamni amunu alal manam yonti meñ nañu dib leen seen biir ku nek rek ci niveau manam bi nga tollu mbokk wax nañ fi ay mbir yu bari lu mel ndimbal bi warul manam yaatuna sax manam ba ñaar ñi nga xam sax ci tukki lañu nek yeen xam ngeen tukki ni mu metti ak ay jafé jafé yow bi nek ci tukki sax da nga wara dimbal sa mbokk julit ci tukki té soy sét ay bi di wax ci zakat di asaga wax na sax manam ibn sabil manam ko xam dafa nek ci tukki en général mëna am mu nek ci ay tolof ndax ay ñu ko waxe nit sax dina nek ap ku am alal ci goxam manam am alal ci manam dekk bu mu nek wat mu tukki dal di tumranke motax islam tamit bu mu wax asaga tamit bayina koku xel ki nga xam dafa nek ci tukki ak yu mel non kon li buntu yaatu le inshallah li moy len lo xamni ubbe nan ko inshallah su imam ñewate ñu am yeneen ci yok inshallah barakallahu fik idan fasil qasir thumma na'ud الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله شيخ علي السؤال الثاني كيف نجسد التضامن في الأعياد نحن كما تعلم في العشر الأواخر من رمضان في هذه الجانحة نريد أن نضع المشاهد في الصورة وهنا فيه جزئيتين أود أن تتطرق لها الجزئية الأولى هي قضية تشار كيف نوجههم على وجه الأعياد في قضية التضامن وأيضا في قضية الشيخ الحاج ذكر الزكاة زكاة المال ولكن هنا أيضا هل زكاة الفطر من باب التضامن؟ بسم الله الرحمن الرحيم الله سبحانه وتعالى عز وعلم أعتقد أن الإنسان مسلم يحتاج إلى التضامن في كل وقته في أيامه كلها أعياد نعم قيل من لا ماضي له لا حاضر له وعليه سننطلق من الماضي لندخل في الحاضر خو اخن غد سؤال كبي ترندنگ ساسا كنيا ننتي ديمان دي كبي وغا اخبار نكون ساسا وكاتي ابو غندن ياخي مندو وغنا رسل نكو يونتي سلامين كينغا ان كوتو امبريك مو سون سلنيا كن فوفا نيا فيلاندي سربي دارو غانت مغالنت لينك ديبرني كودو نان جوفي وغلاو ديمان بن سالين نوغو موغوبي وانا فاي ديمان دو كاتا دبن سالين انكان ييمي هاغوتو سابين نوغوبي فارين سابين نوغوبي دانغي بان سوغا دو ادي درسو كينويا وغنا جوغاتي اندالين ودان غني وانا اوتو ابو طلحه وانا اوتو عثمان بن عفان يسرو في لي عثمان بن عفان غدي يغو ني مدينه يهودي نيغو فوني سرو غنا رغ نيغوي اني جونكو نيار غنا جونكو خوتوني كام جينغ بينايا عثمان ري ار غدي كي خوبي ينا نونتا لينكي يهودي نيا كوتاني انا جونكو لا خومبني عثمان كوتا يانت جونكو غان سره سرون ساغن عثمان كوتا انت يهودي كوتا اك ليخي اتانا غدن سوخو دا سوخو عثمان غدن سيغني في سبيل الله كودو كوبيني موي غانتي ماغا يغلاو غدو سوخونو ينا رينا نيغان جينغو تو خفي دانا دغا انات كن عثمان يا كن غدي نيا وكنت غدي كان نات لينكو غا برينن دب خورو كوبيني هاد ما خومبري ربينو نيا anke nganka ke robbi nga ma ngono nga ma jingutu jurmini kebe ga doke an jingutu sarata nyawul fotna waqti nyago jingkant kitene borgon tuddu an nari an nafulak ngunya akot sokana ra si wutu ndaga kurang anke maga anani kompo tamono bane sugaru kurang wi an hajun tikinyenia sikko nakto wona hajun tikinyeni an kapalla ma ke fa ku ngini bitenya an nari an na hare bote mur kana lampa ya khibanga katin khaka kinaran ko idan de bokoren tagenu kunya ku falaku ngunyu nyana kan kena kar ak tengen ko be sasa fu be gato ngono ko juleni ko be sasa gangaba salle ngana nyiri ni ka sanjani naya ina yukin jonkon segandi turki kebe gan khaw ko bene komo kar gore ina nya wujune gore topo be gan khaw ko bene wujune gore ina nya wujune sik gode bo ikun hajun ni gatono ko kitimo ko be i hajun taga i ga soro ko fayni tampe be giya wa ha sirtu yirge kenge murten ban fe duna suwani
kay watte be gari corona kay ar soro ngol nyel ko ngadi taxe ko be gol nyel gani gol nyana kiya aga kebe ke tan tax gol nyana kebe gani taw ni butki nya khaso agi na famur na ida butki tan khaso amu nyindi non ko soro ko lenki isu hata jinto nyen o ga kebe kon saga gumu ngani ko do nan katme de men salam ak kara ina fa ina no yende bari فارغ صلى الله عليه وسلم الدعاء رحم الله امرا باء سمحا واشترى سمحا واقتضى سمحا اتي الله غن هن سرغا اغراني غاغي نغا نو يندبرني اغراني توغان نغا نو يندبرني ادو كين قوارا اذا كن نو يكيتا ساغو مومت خنا خنا بوري خنا كينيا مي خا خنا فاي خنا فوكم بغيا اي خاغلا بريني كن كارانيا فارن صاحبين عثمان بن عفان adi likkum mañatu ñogum man me fongaten ko sik ñogum asu tingante ñane yille ndo yige fo e gari medina kembre yigande mankante ñane juleni ngame kille ñane jonko sugal ngi ko ndangene khata ay kegir kebe ke ta alla na ko kanyam fu khakhale ari at taqan soro naqam akhi o meta nan khalle ke taqan soro naqa khotan na soro ku an ni kha dha'f gi tamti ka na fay an na fo be gi danken akhni zakat al fitr zakat ke faran jabi sallallahu alayhi wa sallam tuhratun lis sa'imi وطعمة للمسكين اني ما نقور في لكن فوفنا ان كان سومنا بغني فتق بغنا كذا غنا من اللغو والرفث وغير ذلك ان تكون بسيدا ان تكون بسيدا ان جاك بغاندي انا دانغا دكو في لند طعمة للمسكين مسكينك كبي فوغانت ما سلم كو تادي رومو مي غاندا تنكاندي ولا غنياغ نياغي ان نفاي ان نفوكني خنا كني وقتي كبي ايغامولا خنا كني بك نابري كبي غان خاو كنيني كنينا الله قال سبحانه يا ايها الذين امنوا انفقوا من طيبات ما كسبتم ومما اخرجنا لكم من الارض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم باخذه الا ان تغمدوا فيه اغنان كي بغان جاكا خار فوسر نياكني كي بي سرونغلا ووتي غانا فاكيتي خام بغا داغا فوبر نوتو خا كني غاندا كنا نيمانتي دو غينا راغانا مانغاندا نياكون تخي اذن جاكا كيريا ننتي ناصرو نيا بوتيمورا سورتو زكاه الفطر ناصرون بغي اغنوهم عن الطواف في ذلك اليوم قال لي خاني كسي خاغات لي نياغي كو تيغات التنكاندي والله سبحانه وتعالى عز وجل بارك الله فيك شيخ علي حاج لاج ما دون لاج علي موي ليغي واخنا نو نون سي جابلانتي كوم نيم كو واخي ريك جابلانتي بي موم سي دوندو جوليت بي ييب لا سي انام ييب واني دي ني بوغون نون ليغي نيون سي فوك فاني موجي سي وير كوار خمغا ريك ني نييب نيون خلات جولي ني légi solidarité bi wara nek ci digënté juliti ci julli gi mëni ñu wax dans le cadre général rek ñun ñëpp war nañ ci def solidarité waane amna ñaari tomb yo xamni bëgg nañu insister ci ben moy rapport bi nga xamni mom la suñu commerçant yi wara am ak ñi jënd ñi leneen li moy asakal murum koor bi rôle bi mu am ci solidarité jazakallah khairan imam anam laaj bi amna solo li nga xamni moy solidarité bi nga xamni warna dox digënté julliti ci li nga xamni moy fête bu mag bi nga xamni ñong koy waji deggmal muy bësu korité nga xamni amna ay préparatif yo xam julli dang ci def té jour bu mag la té jour mbékté la ngir jullit bi té bës bobu ñëpp wëra bék motax ni nga waxé islam daadi ci yonal ben jaamu yalla muy zakatul fitr ni comme ni ko cheikh bi waxé ci xadi bo xamene sallallahu alayhi wasallam manam ñu ko jele ci ibnu abbas moko netali hadith bu wer ni ibnu abbas ni farada rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakat al fitr li sa'imi manam yene sallallahu alayhi wasallam farata li nga xamni moy murum koor sik nga xamni dafa wor wante ngir lan ngir mu meuna mucc ci yenn recc yo xam dalon nak manam tuhrata li sa'imi min al laghwi warrafes wante fi ci ga am solo te moy ci sunu tombe tay wante muni tumatal lil masakin manam ngir manam besu julli bi ñi dem manam ñewdi doli bañ manam bañ yal wan kon lolu lu manam lu am solo la ba tax islam manam yoral ko motax yan sallallahu alayhi wasallam beug na ma li nga xamni moy murum koor nit genné ko manam besu julli bala ngay dem ci bëreep julli kay manam so julle fajar ba bala ngay dem ci bëreep julli kay amna borom xam xam yi wax tamit man nga ko genné ben fan wala ñaari fan manam bala julli bi budé leneen li nga wax manam ci walu ndimbalenti bi wara am digënté jënd ak jaay digënté commerçant yi ak ñi nga xam ñi ngi jënd ci ñom fofu tay wax dëgg yalla ndimbal warna dox fofu tamit ndax nit yi wax dëgg yalla warna leen yërem manam nit yi
war na len yeureum ci jamono ñep wante rawat na ci jamono corona bi ngeen xam ngeen corona virus bi ñi doon dog bu mu gatché sax manam tay ñu ci ay tolof tolof kon tay ci tay commerçant yi manam occasion la occasion mi ngi ni ngi ñu jamu seen borom mbokk bi fatna ko sank neena amna jamono manam Ousmane Ibn Affan xam ngeen mom borom alal la won mo no millionnaire la wala milliardaire la sax nga xamni ñeug mës na ñew ñeug bo xamni moko momon manam alal bu bari nek ci manam ay milliard nek ci manam commerçant yep ñew manam ngir jënd li nga xamni mom ni inch marchandise manam mu def ko li nga xam moy vente aux enchères manam nit day ñew ni final yi kene ñew ni final ko upp manam lu ñu fay rek Ousmane man gis na prix bu upp bobu bu ñu waxe mun gis na prix bu upp bobu ba am ko joxe prix bu gëna mag mu ni man gis na prix bu upp bobu ñu ah lo da yaakaruñ ko nak muni alal bi yep nak defna ak fi sabi la joxna ak new di dole yi subhanallah kon yow commerçant bi xeyna waxunu la sax manam jeug bi ngay indi wala conteneur bi joge europe bi waxna nga joxe lepp wante au moins na nga woy falal julli ci ndax tay sa julli bari ñu ngi joy ci walu marchandise xam nga ñu marché da leen tejoon bi leen ubbe ci moment bi ñu bari ñu ngi profito xana dan na lima jaali won ci wer bi naka manam naka rattraper te lolu julli war nañ ci jaamu yalla ndax yeen sallallahu alayhi wasallam waxna ci hadith رحم الله رجلا سمعا اذا باع واذا اشترى واذا اقتدى مانام يالنا يال ييرم كو خامني ولا يال ييرم نا صح كو خامني مانام دا فا ييوين سوي جاي دا فا ييوين سوي جند وان دا فا ييوين مانام سوي فاي بور كون كوميرساي وانا ن ييوانال جوليتي با مانام ني ولن يومبال ليغا خامني مانام موي بري بي تي اوكاجيون بور جام يالا مي فيتي دو لو خامني بوروم بي ساسو نيك لا لا كاي ديفال motax muni rahma allah rajulan saman idha ba manam suy jënd day yewen suy jaay day yewen kon yow même yow bi nga xamni yaangi jënd tamit te nga xamni yow li meun nga ko manam yow tamit na nga yombalal commerçant bi meuna am wer jaayul te yow yalla mayna alal so jënd tamit bul waxali bu upp wat yow commerçant bi ki su ñewé fek ab neew di doole la dimbalé ko yow tamit bu ko diis li nga xam moy prix bi wanam mu taxi wa idha qtada manam ko xam dafa yewen suy manam suy fayu bor mo rayen salas la waxna man nafasa an mu'minin qurbatan min qurbi dunya nafasa allah an qurbatan min qurbi yawm alqiyam ba leg mu demuni man yassara ala muqsirin yassara allah alayhi fi dunya wal akhirah yen salas mu wax ci hadith bi ni kep ko xamni wayfalal na mbok jilitam manam ci khat bu mu nek borom taala din ko wayfalal khat manam yassara allah man dinka way falal khat manam ci man nafasa amumin qurbat min qurbi dunya nafasa la an qurbat min qurbi yawm al qiyam manam borom taala dinka way falal manam khat manam bes pench muni wa man yassara ala mu'sirin ko xamni way falal na manam mu'sirin moy ku nek ci khat wal borom xam dan ko firé manam ko xam dafa am bor manam wala dafa la amel bor man nga way falal ko borom taala dina way falal fi ci aduna wa dina way falal bes pench way falal nit ci bor meun na nek ci ñaari cadre imma daf la dang ko joxone deli ngeen ko fek wer nga may fay bor bi manam deli bi egg na nga ñew amul lum la fayé ngeen ko mayna la ñaari wer ba ñetti lool way falal la wala mom daf la lebolon daf la lebon téméré juné ngeen ko ah man di gis na ni moma bi de metti na ci ñep kon legi way fal na la dindil na la juroom fukk juné kon manam kon li occasion la bo xamni du saasu ne lay am ndax moma bi julli da nek ci khat amna ño xamni alhamdullah musunu am ben tolof ñi seeni borom keur manam gannaaw manam europe la nekko li mel nonu manam pour ñu yonne len manam li nga xamni mom moy seen dundu sax dafa jafé motax ñi nga xamni sax musunu am sax li nek ci tolof tay ñi ci tolof kon yow mbir la bo xamni dafa généraliser wu kep ko xamni nga ko dimbalé manam nga dimbalé ko té li wax comme nim ko waxé occasion bo xamni du sasé lay répété ko julit war ci gorgol kemp lay katanam té ñu xamni tamit comme ni ken salat la waxé rek manam juliti ak mbokk julitam manam ñewent war nek seen digënté ak yërmandé bé ak compassion bi manam yeen salat minka misalé manam yaram xam nga yaram tay sa bëñ du metti bëtt ni sama yon nek manam ko xam tay dafa and ak bëñ guddii bobu mom bëtt mom du tej manam du nelaw kon bëtt da fay solidarité kon moment bi ñëpp xam nañ julit ñu ci tolof kon dañu wara nek ben yaram ñu jappalante suñu jappalante rek da ngay gis yalla daf kay woyfal fi may teje rek moy ñun ci suñu aada sax makki daan manam dekk bi wala village bi
manam suñu démé ba gis ni manam sax yaangi wañéku nga xamni ñi seen dundu wañéku wal jeexna manam borom dëkk bi day wo ñëpp ku nekk indi la nga am manam ki indi ñetti saaku ciép ki indi ben saaku ki indi fukki saaku ci gaadu indi dara ñu daaji dajalé yépp ñu daaji sét village bi ñaata fami ñoss nek ñu sédlé ké de part égal ku nekk manam jël loolu ma leen yobbu wat kon yi ay mbir yo ansari lañ ko jëlé sabbi ali wa imam neen li ci ansari lañ ko jëlé ci wa madine kon li mbir la yo xam wax deug yalla war nañ ko tekkat barakallahu fi wa rahmatullah barakallahu fi dum non bandirabe namnal nami non mi cher nabbe ko en kali e ballondiral de wonno islam ko dine ballondiral kono e yeso julti enen no gandir don balde seeda heedi hakkune men e julde julde kork doyene min jinno ko julbe fof pama islam ko dine ballondiral hay e nyalawma julti mo ganda nyalawma weltare goto fof wodja ko hore mum kono dum wadi Allah farle men no nela sallallahu alaihi wasallam wirni Allah farle men muddu kork manani ibnu abbas wi ko nela do farle men muddu kork so nela do farli honi fir ko ta Allah ummi farle men muddu kork o wi fandar ne gele didi ko ene labbina korka men manana ene fof ken yimbe eden juuma eden bar ko feewani eden kala ko feewani dar ko feewani muddu korko ene labbina korka men ha korka ka jabe laba kono kadi fandare muddu o ko ñamminde miskineebe be mbaasa yeloyaade ñalawma juulti yewé tan dum e ballondiral ñalawma juulde ko ñalawma weltare miskineebe e yimbe fof belto aldube be e wasbe be belto goor fof wodo ko jogi hay goto wasa yeloyaade dum ko ballondiral mo islam jangini en jeya e ñalawma juulti kono en jeya hen kadi goto men fof wala goddo ay ballondiral nawana ada wala neddo sababu o mo hatti juni kono cheikh ali sisse arato el hajj adana mo wutti ko hadiyatan ko nal wita hadu tahabbu maana yimbe ndokondira gede taw ko sababu yido dirde sabi Allah wala god men fof wada dum ha goddo yida dum dum dedo gede heewi wadde koy koy nyalama juldi kono do en sernabe kali hunde e julabe men jeyo fof yo tesko tan ko wadanno e zaman gadido ko dum woni ko cheikh ali sisse wiyatno yimbe nduto e tarikh men qissa urdo laptude hen ko qissa mu Uthman ibn Affan e gede didi mo Ali Ali Sisse hal elash hali hen gede Uthman medi adul marchandise enen joni enji jere di ko chukino joni de jere udita tan prix di fofo paye asaman nana beydim commerçant di men enen ko ken julbe en petit tescade al hali mo yimbe ngori ko gonga be dañi chadele boutikaaji mabbe guddama kono yobe gandi won burbe be tampude do wadi hadith mo be kali o rahimallahu man ba'a samhan wa ishtara samhan wa iqtada fitiko sada ye ya yurmo ye so mi jeeta be la siema ada andi dum en joni ay nedo so are mayna soda ada andi dum ay joni cheikh ali sisse joni jogi auto so ari joni o soda pom je pom o beedal ciogu wel ko mo jogi auto ron yodi so goddo ari ko miskinel ene wawi ustain seeɗa almuhim ko mo jeeyata o jurmoɗa ɗum mbasa ɓeydi cogguji ay oɗo histoire oɗo qissa mo yimɓe kaali e Uthman ibn Affan ko ha julaji men en mbiyani yoɓe dokkir saabi Allah eɗen gandi ɓe mbawa ɓe tolnaki toon taw kono kam hoto ɓe ɓeydu ha fakkita Uthman o addu marchandise kanko woni grossiste o détail en joom détail en fof gaare makko no cooda jobɗo fof o wiya mi dañi ko ɓuri ɗum nde ɓe tampi kamɓe fof ɓe mbi mo mbimi minen tan jeetoɗo e jeerde minen tan jeetoɗo e jeerde ala bawɗo yobde mo ko ɓuri komin joɓata ko o wi mi rokkiri ɗum saabi Allah Allah ɓuri wadu yobde bandiraɓe ay on ji ko Ousmane waɗi ɗo ko enen en mbiyani julaji men yo mbatɗum mbiɗen tan ko yoɓe mbat feere ko jarata ujunere yoɓe mbat ujunere ɓe mbasa waɗi ɗum ujunaji ɗiɗi ko jarata temedere eɓe jeeya ɗum temedere eɓe bénéfice mabɓe ɓe nana ɗon kono ɓeydu ɗum enen hannde en ji gueɗe no ɓeydama tan ha hay goto wawa ɗum sodde e yurmede mo amo nelaɗo wi sallallah alih w sallam e jeygu iwi ɗum noon yeeyoɓe ɓe yoɓe jurmo sodoɓe ɓe eɓe ganda alhaali mo gonɗen joni o elhaji no wiyatnoon noon hay ɓe ganduɗa ko alduɓe dañi caɗele saka noon wasɓe eɓe alhaali mbaɗo noon en ciftora tan oɗo diina ko diina ballodiral e wallodirde woni holɗum an saɗa yeeya min sodata mi sodani an tampami tampa
soto non ay yeyi dum ko ganduda min mami wawi sodde en dañami daña e dum do ganden e ballondiral gal hay e nyamande be kali kamidi do fof so neddo ne jogani ma nyamande e dum gam wiide tan ay ko wala no zaman gadi do en wada ha handi min bada andi waji gor de do balde tan min jiwtida o mo jogi galle jo mo luwi dum en jono won luube galle en ndogi yobde o wibe do ha o do jaay ha Allah fawto o do boros foto jobe hay mbud dum ko zamanu men fitko no wodi juldo ko juldo tan ganda dum do bonanta ma haydar an ad jogi galle galle o no wadi cuudi sap fo no luwa neddo goto kanyum ronki yobde sa yaafi dum bonanta ma haydar ndanya baraji wana en ballondiri dum non diine men ko diine ballondiral ballondiren enen fof ngande ko dum waddi en idan اشكركم في نهايه هذه الحلقه يبدو ان الوقت قد داهمنا هذا التضامن ينبغي ان نعيشه جميعا وان نستحضر هذه النصوص التي قلنا اننا كالجسد الواحد اذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر نسال الله ان يوفقنا وان يجعلنا من المتحابين فيه ومن المتجالسين فيه ومن المتزاورين فيه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته I'm